salaam sama gars yi nuyu na leen baax di leen ziar di leen jox seen yéeguwaay di leen ñaanal jàmm am naa mbégte bu baax ñëw jàkkaarloo ak yéen tey nag gars yi damaa ñëw di leen waaral koo xamante ni ku rëy la ci réew mi fii ñu gën ko ñu xam ko ci oustaz Makhtar Sarr oustaz Makhtar Sarr nag tey dama benn place bu ma nekkoon jàpp télé bi ma gis ci benn télé muy def benn émission bu ñuy wax ndénkaane ma dégg ci muy wax ci mbiru wàññi bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko annoncé na ko ni ki démb gannaaw bëgg ci journaliste bi ki mu nekkal plateau bi posé question ne ko loo gis la wàññi bi ci noonu moom it mu wax ne wàññi bi moom du ci xaar dara lu jëfee ndax ki nga xamante moo di Birame Souleye Diop waxoon na ci ne fii ak ay fan danañ wàññi li nga xamante ni moo di courant bi nee na bu wàll def na ay weer te ba tegi suñu dara ba léegi premier ministre ñu war annoncé nekk fekk ay fan kon jarul sibile fekk ay fan dama nekk ay weer léegi nag nee na Birame Souleye Diop daa waxoon ne fekk ay fan waaye dama koy wax ne Birame Souleye Diop li mu waxoon mooy balaa loolu sax nañuy dégg Oustaz Makhtar Sarr li mu wax ba pare après ñu dañoo si li nga xam ne moom la Birame Souleye Diop wax. la voix des urnes mais bu ñu bëggee indi lii rek day nekk problème oustaz courant gi tamit il faut qu'on en parle. Premier ministre nee na courant bi cher na carburant bi cher na nañ si ñëw mais ba ñu faloo tamit ba tey c'est pratiquement même chose yi ñuy dégg dinañ wàññi dinañ def lii mais ça va de mal en pis. yow maa ngi koy fàttaliku am na benn jour noo génnoon di wax ne électricité dañ ko wàññi woon woyofal jour boobu émission guddi laa doon def ma la koy wax naan laan nguur gi sax ba ñuy doog a falu wàññi nañ électricité bi nga dem fan lañ ko wàññee génnee sa téléphone génneel ma yi nga dugal yépp dama bul farax nguur gi ba kii mais tey jii nii da ngay toog c'est-à-dire que boo demee ba nga xam ne oustaz sans aucune exagération aucune nit ñi dañuy demaat recours pour dellu ci facture traditionnelle yi parce que woyofal bi mi ngi rey doomu aadama yi y'a problème. waaw man de léegi politicien moom Sonko ak Diomaye ak Massamba ak Mademba ci yam man moom seenatuma wax ju sew ceeb bu sew bi rek pour digge nii gars yi ne woy kontaan nañu ndax digge nañ digge yi moom wax dëgg depuis campagne yi ba tey ñu ngi digge léegi nag ñu ngi toll ci def kan moo yor énergie ban ministre. énergie attends ma xoolal la ko. Birame Souleye. Birame Souleye waaw. yow da nga dul jënd maa xalaat doo jënd katu courant célibataire nga moo tax man mbirum courant ni ma ñoree xamoo ne man daara ji maa ngi bëgg a dee fi mu toll nii. daara da baax fële teewoon pël. courant bi dafa métti. man weer wi li may lakk léegi mu yegg fanweeri junni. wallaahi aw ma clim aw ma télé. ventilo ñaari frigo ak lampe. wallaahi azim. ñetti junne boo ko dugalee mu def ñetti fan nga dolliwaat. moo tax man mbirum énergie archive yëpp laa ci yor lu ci waay digge Birame Souleye Diop dañ ko dalal RSI. RSI. rajo Sénégal international. dimanche le 6 avril 2025. mu ne études yi ñu doon def ci Sénélec mooy plan production bi 2025 ba 2040 terminé na yegg na courant bi danañ ko wàññi balaa yàgg avril la waxoon loolu. dimanche 6 avril 2025. ba wax ñu niñ koy wàññee. xam nga premier ministre démb dafa wax ne rek danañ ko wàññi. mais waxul wàññi gi ni muy demee. mais Birame Souleye daf nu waxoon nañ koy wàññi. kilowatt bi doon jar 117 francs. dana jógee ci 117 francs ñëw ci 60 francs. avril. mai. juin. juillet. août. septembre. octobre. Aujourd'hui, on est le 28 octobre. 7 mois. 7 mois la nu jëwriñam maanaam njiitam. annoncé dinañ wàññi courant bi léegi ñun maanaam luñ ciy ciblé di ki yor wàllu énergie moo toog nañu danañ ko wàññi balaa yàgg. balaa yàgg mooy ay weer premier ministre ne fii ak i fan baa du doonati weer.
ci bi nga xamee ne sénégalais yi seen baqate yi mi ngi génn. seen kawaru bakkan yi ñu ngi ko ñoddi. mu ngi nii jërëjëf mbokk yi kon gannaaw ba ngeen ko déggee ñu wax xamal ko nag Oustaz Makhtar Sarr bi Birame Souleye ji dafa wax ni maanaam instant bi courant bi mu nga jar kilowatt bi 117 francs waaye li nga xamante ni mooy sunu yéene ak sunu bëgg-bëgg mooy fii ak 2050 ñi fexe ba nga xamante ni kilowatt bi mu nga jar 60 francs gën kaa seer maanaam gën a seer du romb 60 francs waaye mën naa gën a yomb it mën naa dem 50 francs mën naa dem 40 francs lii mooy li nga xamante ni moom la Birame Souleye ji waxoon kon Oustaz Makhtar Sarr kilifa nga jox na lay cër lool waaye booy wax del bàyyi xel li ngay wax kon mbokk yi ñi leen lañuy wax jaay ngeen jëf dina wax ngeen gën di wéy di abonné te partagé booy like vidéo yi nga xamante ni koy dugal ndax li ñuy wax naan doole jën ndox la waaye ñu suñu doole yën la vidéo bi ñu dugal rek ngeen mën a bokk ci ñi ko njëkk seetaan waaye ba képp boo xamante ni am na intention ngi seetaan ko rek bu defee benn ko like da ngeen a may possibilité ñu bëri ñu mën koo seetaan kon jaay ngeen jëf